yéen a ngi teewlu seen Rewmi 24 TV. maa ngi lay ziar bu baax. maa ngi lay delloo ziar bu baax di nuyu waa Feeñal Digital. di nuyu aussi patriote yëpp. di am mbégte aussi ci interview bi. sëñ Bamba mën nañoo xam lan mooy sa taxawaay tey fii tey. waaw taxawaay patriote la rek. xam nga ñun moom dañoo bokk ci parti bii di Pastef. muy parti boo xam ne dañ ne patriote africain du Sénégal pour le travail, l'éthique et la fraternité. Fraternité nag moo waral saa su ne lu mën a am ci patriote dañuy ñëw ñu taxaw. li may wax gars yi dañoo nekkoon ci bureau yi di liggéey waaye dañu ne lu mu xat-xat dañ fa génn ñëw soutenir suñu sœur. waxuñu moo def waxuñu moo deful waxuñu moo tooñ waxuñu moo tooñul waaye li yell mooy patriote fu mu mën a nekk ci àddina bu amee lu mën a am muy xew-xewu naqar xew-xewu bànneex patriote dañoo war a taxaw ci wetam suñu noppee nag luñ koy wax bu fekkee moo tooñ ñu wax ak moom bu fekkoo tooñu nit ñu gën koo ñaax donc loolu mooy li nga xam ne moo ñu fi indi mooy soutenir ci maanaam suñu sœur patriote bi nga xam ne moom mooy yaayu Fatima di ñaan aussi yëf yi am na rafet nañ ci njort mu mujjee foo xam ne maanaam fu taw feexal lay doon lii mooy Sénégal am na justice bu ñu demee ba patriote yi ci boppam ñu leen di porter plainte ñuy wuyu si lii du temps du régime sortant kenn mus koo sañ waaw porter plainte ku nekk APR amul woon donc nag lii bu amee mooy yëf yaa ngi dox waaye li ñuy wax rek mooy ñu ngi observer rek di xool maanaam taxawaay bi di ñaan yàlla aussi mu gën ci jàmm su ko defee ñu delluwaat ci yitte yi waaye ñu ngi woon ci barabu liggéeyukaay waaye dañoo lu mu xat dinañu bàyyi suñu yitte ñëw taxaw manifester ko suñu soutien ndax kat wax dëgg yàlla patriote mel noonu mu yaay Fatima muy keneen ak keneen fu patriote mu sa xewlee baaga dara la taxaw donc nag il faut être reconnaissant ñuy delloowante lu nga xam ne moom mooy cycle patriotique bi mooy saa su ne rek fi nekk di jéem a taxaw ci morom ci lu mu nekk après nag lu ciy xew waaw mu xew ci liñ ciy wax suñu biir aussi ñu wax ko ci jërëjëf suñu xaar mi ngi lay jaajëfal bu baax waaye